con la palma son peregrinos. Spécial Marias de l'année, Yibi Diop, le maire de sa génération, la fierté de sa famille, l'incontournable, l'exemplaire pour la jeunesse sénégalaise, Luthi Gennaner, Yibi Namazal, Dema Tok Tok, Sama Kholda, Lissé de LOL, Yibi Namazal, Sama Max, Sama Kharit, Sama Domou Ndaï, Sama Lep Moudou Mbaye Diop, Mouma Baye Le Domam, Rama Diop, Dom Diou Madom, Dom Diou Nair représenté, Dom Diou Ramadou Mekoy Khol, Sama Kholda, Linaire, Moutar Malar Go Defal, Marias Moutoy Tante, Dakar Batiwawan, Atchoum, Damane Li Fornade, Maneko Yibi, Lima Gisibi, préparation, Eske Dina Khatiwawan, Mouni Doulou Mai Fok, Luthi Manti Wour, Dina ko def dom atium maneko dole dokul tiamone maneko sefa do orade atium dollar timi du diram ay way dama ni rama seri pap dama ni lo namu sa bay bi na ra defal mariage bo xamni dañ koy netti de generation à generation lu ci gëna neex mu ni mo manki invité toutes les 4 régions du Sénégal Dakar Bakel Dougou Bakel Sédiou ne ma sal suma limé dal damay joom japp nañu ko le 16 novembre 2019 ci Tiowal atium na ra wacce Tiowal ba dabur 0.7 atium mané ko waw li ma gis ci bi préparation est ce dina fa xaj mu ni ma ndax da nga bëgg xam wala da ngay laaj point d'interrogation fi le beudiam Tekele ya tekele goodbye boy so magete dar mama darasi Dukona palu son tere do never